سميعا صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سميعا صلوا على المصطفى يا كل من سميعا صلوا على المصطفى يا كل من أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal di jiital ci nuyoo bi nag su nga xamante ni mooy sunu sëriñ sunu xalifa Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha noonu la ñuy jëlee nuyoo bi rek teg ko ci loxo baayam bu tedd bi di sëriñ Babacar Sy Mansour noonu la ñuy demee ba Touba nuyu sëriñ Mountakha Bassir ak mboolem xalifa généraux yi. ñu ngi nuyu nag borom kër gi ñu gën ko xam ci xaaji wuri di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan bu ànd ak barke sutura teraanga yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàq yeggul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy demee nag ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci hôpital yi ñu nuyu leen ñaanal leen yàlla na yàlla fëgg seen bopp yàlla na leen yàlla saafara ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy siyaare ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci armeel yi di ñaan yàlla suuf woyof seen kaw yàlla xaaree ko la àjjana ci barki Cheikhuna Tidiane yàlla am na ko sañ na ko mën na ko yàlla def ci barki yonent bi di nuyu mbokki téléspectateur u Jama TV yëpp tey ñu ñëw fii suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi tey nag yàlla dogal ñu am ay gan yi tedd waaye nag ñu am ay gan yi am solo tey nag yàlla dogal ñu invité leen ñu jóge fële ca Grand Dakar kiñ ci gën a ràññee rek gën ko ci xam rek ni oustaz Mouhamed Sarr Djamil di ci teg ki nga xamante ni nag mooy Papa Sarr Djamil nekk suñuy mbokk taalibe nekk suñuy lépp tey nag yàlla dogal ñu andi leen fii ci émission bu mag bi di émission diwaan bi di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla may ñu mottaleeg suñu sago ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Djamil yàlla na ko yàlla guddal fanam yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla kàttanal yàlla na yàlla sàmm ay njabootam yëpp njabootu biiram ak njabootu biti ba naal yi mu naal kër maamam bu tedd bi ak kër baayam yàlla defal ko ci ndam ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nuyu ak ay rakkam yëpp ak mboolem ay taalibeem rek ñi ngi leen di nuyu kon bu ko defee rek dañuy jël nuyoo bi rek jox ko kii nga xamante ni mooy Mouhamed Sarr Djamil ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokki téléspectateur u Jama TV yëpp Mouhamed asalaamaaleykum ñi ngi lay nuyu. waaleykum salaam ñu ngi lay fay sëriñ bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara ci baatu bi nga xamante ne mooy baatu islaam di baatu jàmm. alhamdulillahi alladi an'ama alayna bi nicmatihi wa jalalihi tatimu saalihaat. ñu ngi lay nuyu bu baax. xaaj di la ziyaar di la jox sa wàccuwaay. dëgg la di nuyu borom kër gi. comme ni nga ko waxee rek di ko jox wàccuwaayam. dëgg la bu baax fa tabaarakallahu di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan ci émission bi. di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. fa tabaarakallahu macha allah. macha allah Haaj Mouhamed nuyoo bi am na solo ñu ngi la koy nangul bu baax a baax yow di la dellu di la sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla bépp am ndaax boo leen fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci dëkk bi waaye nag sotti ko ci kër gi. ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. noonu la ñuy nuyoo nag ki nga xamante ni nag mooy Papa Sarr le grand nabier moom ak sañ-seem bu rafet macha allah kon papa ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare bismillah kon fa tabarakallahu aouzu billahi min asheytan rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama wa karrama wa majdada wa allama ala xayril xalq sayyidil awwalina wal axirina sayyidina wa mawlana muhammad ibni abdillahi wa rasulihi wa radiyallahu an baharil fahama abil abbasi Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif allahu taala anhu hafizahullah ruha an wasilatina ila rabbi mawlaaya Cheikh Sidi Mouhamadulil Mansour Sy Djamil ayadahullah wa nasarahu wa baax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. aleykum salaam wa rahmatullahi gannaaw ñu sant yàlla
tey ñaan yàlla mu julli ak sëlmal ci sang bi tax ñu bind ñu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dellu di bàkk ak di kañ suñu sëriñ ba Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif di ñaanal suñu wasil ya rabbina Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Jamil yàlla doole ko sàmm doole ko dëgëral yàlla aar ko aar njaboot Seydi Hadji Malick yëpp la ko dalee suñu xalif général Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour yàlla bàyyi ko fi mu ànd ak wér ak tawféex dikki noonu ñu ngi nuyu mbokku téléspectateur ak Jamaa TV yëpp ak suñu mbokku taalibe yi ñëpp ñuy déglu à travers Jamaa TV ñu leen nuyu ñu leen ziyaara di nuyu fu ñu bàyyeekoo muy Union Grand Dakar dëgg la ci njiitalu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Faye dëgg la ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara Moustapha Faye ñu ngi lay nuyu waaw di nuyu waale waa union bi yëpp dëgg la ñoom Serigne Sega Aj ñoom Serigne Mbar Ndiaye Serigne Cheikh Ndiaye Jamil Mouhamed Sissaw Serigne Babacar Cissé ñëpp dëgg la ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara fa tabarakallah jërëjëf macha allah Haj Papa kontaan nañ trop nuyoo bi am na solo macha allah noonu la ñuy nuyoo rek comme fi nga jaar waa Union Grand Dakar ala dogal muy sunuy mbokki taalibe nekk ñu baax ñu oyof macha allah xanaa rek ñu bàyyi leen ngeen présenté ñi ngeen àndal groupe bi ngeen présenté groupe bi parce que daf ciy am solo parce que wax ma sa waay ma wax la ki nga doon mooy kan wallahi wallahi ñu bàyyi la rek nga présenté groupe bi nga àndal mbokki taalibe yi nga àndal ñu bàyyi la nga présenté leen ah macha allah comme ni nga ko waxee rek Hadj Diaw maa ngi lay nuyu yow bu baax di la dëgg ziyaara la ndeysaan di la wàcce sa wàccuwaay bi nga amee macha allah dëgg dina yàlla di la sant di la gërëm di ñaan yàlla yàlla gën a yàlla doole tawfiix allahuma amin ñu ba bokk li nga lépp bëgg si liggéey bi yàlla defal la ko sa njort allahuma ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amin amin comme ni ko sëñ bi waxee rek yàlla boo jëm loo tële dëgg la yàlla doole la Allahumma sàmm amin. ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahuma amin waaw bu ko defee rek maa ngi ànd ak sama sëriñ Mouhamed Sarr Mouhamed Jamil Sarr di sama doomu baay di sama sëriñ macha allah di ko nuyu bu baax di ko ziyaara Masha di ko wàcce Allah. wàcce waayam ak sëriñ Mouhamed Dia Jamil Mouhamed Dia Jamil ñëpp xam ne ndeysaan ko kilifa gi kilifa gi ndeysaan waaw moom moom mooy photo élage waaw lu mu fotowul baaxul wallaay wallaay yal na yàlla barkeel liggéey di ko moom tamit di ko ziyaara bu baax baax macha allah man nag ñëpp xam nañu ma waaw Papa Sarr est-ce que waaw bu Union Grand Dakar waaw macha allah macha allah Papa Sarr nuyoo bi am na solo présentation bi am na solo kon nag yal na yàlla gën a yàggal ànd bi amiin amiin yal na leen yàlla gën a lafal cat amiin ci barki yonent bi Sallallahu sallallahu alayhi alayhi wa wa sallam ñun bu ñu leen gisee suñu émission suñu xol dafay sedd alhamdulilah parce que sa mbokki taalibe sa mooy sa lépp wallaay parce que damay déglu samay kilifa di ko wax naan mbokki pas-pas sax dafay dem ba gën mbokki deret wallaay te wallaay gis naa loolu ñun bu ñu gisantee rek sunu kanam yi leer yi ngay njëkk a sentir ak sunu sourire yi macha allah kon nag di wax ni rek macha allah di leen santaat bu baax di leen gërëm tey nag ngeen ñëw seen kër wallaay indi fi seen bopp fekk fi seen bopp Wallaay. fekk fi seen mbokk taalibe Wallaay. fekk fi seen jàmm fekk fi seen lépp Modou Fall Diaw Jamil tey nag mu dalal leen ci émission bi nga xamante ni nag mooy émission diwaan bi diwaan bi nag buñ ko waxee mooy mbindu mag ñi mbindu mag ñi nag dañ ciy cité benn mag ku ci mel ni maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu moom nga xamante ni dafa xam yonent bi sallallahu alayhi ba wa xam lépp yonent bi ba sax nit ñi dañuy wax Alaaji Malick dafa mel ni sax bi ñuy bind yonent bi dafa taxawoon wala dafa fekkee woon wallahi wallahi loolu nag bëgg yonent bi mu bëgg yonent bi moo ko waral am ci moom nag ay dawaayir yu doy waar macha allah am ci moom ay diwaan yi nga xamante ni def na ko ci yonent bi lu ci mel ni xilaas zohab tey dañuy wax ni rek xilaas boo ko dugalee sa biir kër mel na ni yaa ngi ak yonent bi sallallahu alayhi wa parce que sallam génnul dara yonent bi wallahi lépp rek yonent bi la kon même moom maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala yàlla nañu ko yàlla fayal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag mu boole ñoom nag doomam ju baax ji Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu mu meññ sunu sëriñ meññ sunu bàyyu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Moussawa yàlla dogal nag Cheikh Seydi Moustapha dem bàyyi ñoom nag taawam bu baax wallahi wallahi Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Jamil ayyadahullahu nasr kooku jamono ji mooy 1 bu amul 2 wallahi ñun moo ñu defar nu ñu mel rek moom la yàlla nañu ko yàlla fayal amiin ya rabbi ci amiin barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag mboole yi taalibe yi leen di seetaan yëpp ñu ngi am kontaan di bég lool macha allah ci ñëw bii ngeen ñëw fii xam naa nag dañ leen di bàyyi rek ngeen barkeelu maanaam yëkkati ay am ndaax yi nga xam ne da ngeen koy jëmalee ci ñun waaye nag jëmalee ko ci Jamaa TV waaye nag jëmalee ko ci mbooleem ki leen di seetaan bismillah aywa ñu déglu leen وبسائبي قاتم خاتم الأنبياء فمنون علينا ربي حوز
حزن قتال ممدني وبذاهبي آتى مئات من الأنبياء فامنون علينا ربنا إتام ممدني وبصاحبي قاتمكات من الأنبياء فامنون علينا بحزن قتال سنما مودني وبصاحبي آتى مئات من الأنبياء فامنون علينا ربنا إتام مودني أبدا بروق تتجوق أمواج أمية أمر سنما مودني وبصاحبي آتى مئات من الأنبياء فامنون علينا ربنا إتام مودني إنا ربوع بشارة وأمانة وربيع قلبي وهي خير شيئا ممدني وبصاحبي آتى مئات من الأنبياء فامنون علينا ربي حسن ختام مودني ودم إسبه تتربو جار وجارح من حريم شهاب ممدني وبصاحبي آتى مئات من الأنبياء فامنون علينا ربنا ختام مودني مع الذليل قستائل ما لم تلو العدل مثلي لم يكن بحرام ممدني وبصاحبي آتى مئات من الأنبياء فامنون علينا ربنا إتام مودني ملأ الفؤاد هداة سوقي والأوان على من وودا يالة له يا ممدني وبصاحبي آتى مئات من الأنبياء فامنون علينا ربنا إتام مودني يا ديان يا لوسنا دفع بالي وولاي يا يا أدل يا لوسنا دفع بالي يا أدل يا لوسنا دفع بالي يا أدل يا لوسنا دفع بالي يا أدي اليالو سنان فبالي أن مولو يا أدي اليالو سنان فبالي مولو يا أدي اليالو سنان فبالي أن مولو يا أدي اليالو سنان فبالي مولو يا أدي اليالو سنان فبالي أن
سلام اللاجل وسل واو. عاشرتي بسلام محمود وبصاحبي أتى مئات ميلادية فنون علينا ربيعنا إتام محمود فربا على المجنون ليلى إنني وواو دويا ننسي محمود وبصاحبي حتى مئات ميلادية فمنون شيء علينا ربيعنا إتامي وقرا السلام سلاما طيبا ووالله إلى ناسين هديته ينزل محمود وبصاحبي حتى مئات ميلادية فمنون شيء علينا ربيعنا إتام بين لهم تبدي نبائي صادق وواو بهم إلف جواب ينزل محمود وبصاحبي حتى مئات ميلادية فمنون شيء علينا ربيعنا إتام يا رب ليل بنت سامع عقد وواو متجاوب شيء أنك سجلات ما مودد وبصاحبي حتى مئات ميلادية فمنون شيء علينا ربيعنا إتام أرآك كوائب في سريمك أنا فوالله سودت بأخدادي بأخداني سمام ما مودد وبصاحبي حتى مئات ميلادية فمنون شيء علينا ربيعنا إتام زراف ملون لكن ووالله لم يغرفوا نقرا بوقته ما مودد وبصاحب حتى مئات ميلادية فمنون أي علينا ربيعنا إتام كرام مدينة لكنهم نالوا لدى تقسيم غيشي ما مودد وبصاحب حتى مئات ميلادية فمنون أي علينا ربيعنا إتام لا غيب فيه ما فيه فيهم غير أن جموعهم وواو سوم أدات سؤود كل ما مودد وبصاحب حتى مئات ميلادية فمنون شيء علينا ربيعنا إتام موتنا أوقى وأوفى قطبنا وإمامنا وزرا وأهدى من جميع الأنام ما مودد وبصاحب موضوع
مئات ميلانيا فامنون علينا رابعون ختام وبأيله جلب الورى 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 ولمن عجب ليل خير المرام ما مولد وبسائب حتى مئات ميلانيا فامنون علينا رابعون حساب هو سرنا هو نورنا هو مجدنا هو سرنا هو نورنا هو مجدنا وهو المشفع عند يوم ما مولنا وبذاهب مئات ميلانيا فامنون علينا رابعون ختام يا منتهى الآمال يا رب الورى إني أتيتك لابسا بأسا ما مولنا يا منتهى الآمال يا رب الورى إني أتيتك لابسا بأسامي إني أتيتك لابسا بأسامي إني أتيتك لابسا بأسامي ما مولانا إني أتيتك لابسا بأسامي إني أتيتك لابسا بأسامي ثم صلاة ثم السلام ريا أمد دوري على شفيع الأنام مولانا ثم صلاة ثم السلام تباريا أمد دوري على شفيع أمان والآل والصحب الكرام جميعهم مالا أبرق أو بدور سلام مولانا والآل والصحب الكرام جميعهم ما لا أبرق أو بدور سلام macha allah kontaan nañ trop yàlla na yàlla wéral baat bi macha allah ci abada buruux bu neex bii nga xamante ni maam Cheikh Sidi Hadji Malick bind ko tëgg ko tëggin bu rafet macha allah kon nag yàlla na yàlla barkeel macha allah kontaan nañ trop yàlla na yàlla fay yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah mboolem ki leen di seetaan rek mi ngi bëgg di am contentement bu rëy macha allah bëggoon nañ xam nag way wii nii nga way léegi nii kan moo ko bind fa tabarakallahu di kontaan ci laaj bi ma laaj ndeysaan ndax mu mel ni Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu li may faral di wax naan moom mooy l'inconnu de la nation est-ce que maanaam l'inconnu de la nation mooy jamono ki nit ñi réere waaw àdduna réew mi ki ñu réere ki ñu xamul maanaam
kooku mooy Cheikh Seydil Hadji Malick. radiyallahu taala anhu. Cheikh Seydil Hadji Malick ci gàttal rek. ndax al oustaz bu ci duggee dina wax kan mooy Maodo. radiyallahu taala anhu. Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. dafa xool Serigne Babacar Sy Serigne Babacar dafa xool Seydil Hadji Malick. radiyallahu taala anhu. xool ko. ne ko sa téere bii de. yéem na ma. ne ko wabil xilaasi. wabil mamduuxi. atilana. ixlaasa yaa rabbi. wa tawfiqa wal yusara. kon moo wax loolu. Serigne Babacar Sy moom moo wax loolu Cheikh Seydil Hadji Malick. moo ko wax baayam Cheikh Seydil Hadji Malick. ne ko. man Maodo. ne ko man sëñ Babacar da nga ma yéem. ci yéem bi nga ma yéem mooy bind bi nga bind. xilaas. ci bind bu rafet bi nga xamante ni moom nga ko bind. mu mel ni Seydi Hadji Malick yamul ci xilaas rek. muy téere bi nga ma laaj léegi muy abada buruux. abada buruux. Seydi Hadji Malick moo ko bind. moo ci ko bind bi rafet. ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo xam yonent bi de. sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nañu ko yàlla fayal. allahumma amiin amiin Cheikh Seydil Hadji Malick. est-ce que. moom Cheikh Seydil Hadji Malick. moo bind abada buruux bi. taggee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bëgg naa xam diggante Alaaji Malick ay yonent bi liaison bi. loolu mun naa ni. mahabba la. bëgg. cofeel. bi mu am ci yonent bi. bi mu am ci yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. ndax boo demee ci biir xilaas. mi ngi naan walay sa nafun ala xubbin bila amalin waaye nag wa taabi an sunnatal muxtaari taxtani. Cheikh Seydil Hadji Malick. Cheikh Seydil Hadji Malick cofeel bi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maodo yonent bi fu mu teg tànkam ba teggi rek. moom Alaaji Malick. moom Alaaji Malick teg na fa tànkam. te daram génnul yonent bi nag. moom Alaaji Malick. ci sharia. ak ci sunna. ak ci xaqiqa. ak ci xaqiqa. mu roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci lu rafet. ba ñëpp ne est-ce que. kon Alaaji Malick fa tabaarakallahu ñun suñu chance la. ñun jamono suñu chance la. suñu chance la fa tabaarakallahu Alaaji Malick dafa bind ci Taysiir. ne law lam yalox fil fadaa'il kawni tal'atuhu. ne tabqal bariyati. fi zalma yallahu. maam Cheikh Seydil Hadji Malick. ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ne buñ la amul woon yow ci àdduna buñ la amul woon ci jamono ci kawnu bi. kon ñun daañu réer ci lëndëm. waaye nag sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. xool ko ba si yàgg ne ko law laa wujuduka fi zamaani amartana. maanaam. ne ko Alaaji Malick li nga wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko. law lam yalox fil fadaa'il kawni. ne ko yow bu la yàlla wàccul woon ci kawnu bi. kon ñun daañu réer ci lëndëm. waaye nag yow Alaaji Malick bu la yàlla wàccul woon ci suñu jamono. kon ñun itamit daañu réer ci lëndëm. mu ne ko law laa wujuduka fi zamaani amartana sul usuli wa kasratul damaraani. kon kooku mooy Cheikh Seydil Hadji Malick. radiyallahu taala anhu yàlla nañu ko yàlla fayal. kon mën nañ ni ñun Cheikh Seydil Hadji Malick. moo tax ñu xam kuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal. te taas ñu ci barkeem. ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah papa. sëriñ dégg nga ustaaz li mu wax de. sama sëriñ Mouhamed. macha allah Mouhamed macha allah. wallaahi li mu wax rafet na. te jaar na yoon. te li ma gën a neex. ci wax ji mooy dafa dal ànd ak tey. dégg lii dama koy faral di wax ne jàng rek moo am solo. wallaahi wallaahi parce que yonent bi mënoo ni da nga koy tagg. te doo jàng. surtout yonent bi boo koy tagg. il fallait que nga jàng. surtout parce que dafay jaadu. booy waxtaan ci yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. nga tibbee ci góor yàlla yi. wax diggante góor yàlla bi tagg yonent bi. diggante ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax nag dama koy wax ñun ndaw ñi dinañ ko ñaax di ko ñaax sam bopp. il est temps ñu dem jàngi. xam kan mooy yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi nag munoo ko xam te doo jàng. yaa ngi dégg. kon nag il est temps ñu ndaw ñu dem jàng. delluwaat ci mag ñi. parce que bindu mag ñi moo fi des.
ñun mooy suñu orientation ñun mbindu mag ñi moo ni orienté parce que fi ñu toll nii jamono toll na fa nga xamante ni dañoo war a dellu ci démba bu ñu nee dellu ci démba nag mooy dellu ci mag ñi comme suma sëriñ ni mu koy waxee suñu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil bare na buñ toogee ci jotaayam wala ñu toog ci ay gàmmoom wala fi muy waxtaanee dafay wax ni du yéen mag ñi la loolu nag wax la maanaam dégg dafa laaj dégg maanaam buñ delloo ci démba dellu ci mag ñi ñun duñu juum ndaw nag da ngay am kilifa parce que boo amul kilifa jinne dafay doon sa kilifa rawatina nag ñun ñi ñu am ci kilifa ga nga xamante ni ñëpp a koy tiitaroo jamono ji ñu nekk Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil ñëpp bëgg mu doon seen kilifa wala mu doon seen sëriñ kon nag si yàlla nañu yàlla fayal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam papa sëriñ gis nga sa waay fi mu génn wallahi mi ngi ci Seydi Hadji Malick wàcc nag ci doomam ju baax ji Cheikh Seydi Aboubacar Sy bëggoon nañ nag xam bëgg bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy bëgg yonent bi jaarale ko nag ci Cheikhouna Tidiane Chérif yàlla taala loolu nag pap bëggoon nañ ko xam waaw kon fa tabarakallahu comme ni ko sama sëriñ waxee léegi jaw macha allah nag ñi ngi leen di kontaanee fu ne ñu ngi jot ci message yi macha allah waa Grand Dakar ñu ngi réagir macha allah ñi ngi commenté macha allah suma mbokk yu baax yi macha allah ñu invité ku leen bëgg a jot rek nga woote ci numéro bi 78 116 82 38 78 116 82 38 képp ka nga xam ni rek woote nga pour nga mën a bokk ci émission bi barkeelu ci rek jot suñuy mbokk yu baax yi ñu invité boo ci wootee rek incha allahu rabbi di ñu jot ci émission bu mag bi di émission diwaan bi fii si Jama TV télévision bu mag bi kon nag papa ñu bàyyi la fi nga nekkoon macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax dëgg la tey sant bu baax macha Mouhamed allah Sarr Djamil wallaay ndeysaan ni mu àndee ci Seydi Hadji Malick ak yonent bi te moom jàllaabam bi dafa am fu ma delloo waaw damay gis góor gi wallahi wallahi maanaam nii la koy solee macha allah teg ci bonnet carré bu wallahi macha allah wallahi macha allah tey daal waaw maa ngi faas daal xam nga alhamdulilah maa ngi faas da nga koy nuru wallaay ndeysaan mooy wax bi ma waxoon wala nga nuru la ko wala nga nuru la ko wallahi est-ce que te ñun dañoo sopp Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ay yàlla nañu ko yàlla fayal te cooli kooku mooy un bu amul deux cooli moo cooli tax cooli sanga baa nga faas cooli koy cooli baax mu ma ko dañ ma koy ko baax ci jamono yëpp. sanga baa nga faas wallahi ala bëggoon naa wallahi fi ñu nekkoon léegi nga ñëwaat ci diggante Cheikh Seydi Aboubacar Sy ak yonent bi ak Cheikhouna Tidiane Chérif yàlla taala liaison boobu noonu xam nga yàlla dafa dogal ci Cheikh Ahmad Tidiane yi comme ni ko Cheikh Seydi Ibrahima Riyaat yi waxee dëgg la waaw est-ce que dafa ne Cheikh Tidiane zaka alladi naa la man lam yowuhi basharun minal ataaya wala yuxrafi miqyaasi est-ce que ne xawsul baraya abul abbasi ahmadu man maanaahu azam an yuda bi xistaasi est-ce que nee na Cheikh Tidiane zaka ki ma wax nii allazi mooy ka nga xamante ne naa la am na Cheikh lu mu am mu ni maa lam yowuhi basharun moom Cheikh lu doomu adama dul du musa am ba ila yomi diini loolu Cheikh Tidiane yi am min ataaya ci ay may yi nga xamante ne wala mu joxati miqyaas yi amul benn xeetu calcul benn xeetu mathématique ba mun a calculer ba teg may Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Fati mu ne ko xawsul baraya kay dimbali kaay mindaa fon yi mu Cheikh Tidiane waaw xawsul baraya kay dimbali kaay mindaa fon yi neew kay dimbali kaay jullit ñi de kay dimbali kay dimbali kaay mindaa fon yi lépp lu yàlla moom Cheikh Tidiane yi Cheikhouna Tidiane waaw te mu ne ko Ahmad muy turam man maa naawu axam anita bi xirtaas yi nee na may Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yàlla taala anhu nee na chaque minute chaque seconde chaque heure chaque sieste yàlla nga yëkkati may Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi kawe kenn du ko dawati ilaa yawmi diini sëñ Babacar Si xam ne benn góor yàlla ma fi nekk mu Cheikh Ahmad Tidiane bàyyam Seydi Hadji Malick ñëw tënk ci foofu noonu mu ne bàyyam Seydi Hadji Malick tënk gi mu tënku ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yàlla taala anhu mu jël sëñ Babacar Si gëstu xam naka rek waa ji ma Cheikh Ahmad Tidiane te ba tey Serigne Babacar Sy foofu la teg tànkam fa la teg bàyyam tànkam Cheikh Seydi Hadji Malick tegoon tànkam ci digganteeg yonent bi ak Cheikhouna Tidiane moom ba mu ñëwee tamit fa la teg tànkam teg tànkam moo tax am na benn xasida mu wax jëkk saay rek dama si jël ñaari bëy rek ñu avancé dafa jëkk saay ne alhamdulillahi haza cheikhu rabbaahu alhamdulillahi haza cheikhu rabbaahu maanaam xayru wujil dilladi axlaahu mawlaahu
mun ko rabba bi la xalwatin asxaabahu alanan waaye xatastaxaa mu feerallahi man xaaw nee na alhamdulillahi alhamdu dëgg cant mboolem cant wala nga ne mboolem cant waaye li gën a sax te wér mooy alhamdu dëgg cant lillahi aji sax nag ñan la yàlla dégg nga moom Serigne Babacar Sy moo wax loolu Cheikhuna Tidiane moo tàmbale xasidaam moo tàmbale xasidaam waaw di waja way joxoñ Cheikh Ahmed Tidiane ci woy bi alhamdulillahi haza cheikhu rabbahu xayrul wujudillah fi axlaahu mawlaahu alhamdu مزاياه بل دارت زواياه محمد مزاياه بل دارت زواياه الحمد لله هذا شيء رباه غير وجود الله في أخلاق مولاه محمد مزاياه بل دارت زواياه محمد مزاياه بل دارت زواياه tabarakallahu almuhammad macha allah dégg nga yal na yàlla nangu yal na dégg nga yàlla sëriñ fay yiw amiin incha allah macha allah aywa fi nga nekkoon baax na mu ne ko alhamdulillahi dëgg la mu ne ko haza cheikhu monsieur Ahmed Tidiane mu sëriñ bi aywa macha allah mu ne ko papa doguma la macha allah ñi ngi jot message ñu ngi naan ñu ligne bi dafa xaw a am problème waaye macha allah ku woote rek di ñu jot ci numéro bii nga xamante ni ñu ngi leen koy jox muy 78 116 82 38 képp ka nga xam ni rek woote nga di ñu jot incha allahu rabbi nga mën a barkeelu ci émission bu mag bii di émission diwaan bi macha allah tey nag yàlla dogal ñu dalal ay tàggkatu yeneen bi mag sallallahu alayhi wa sallam ñu bokk fu ñuy rootee di kër maam Cheikh Seydi Aboubacar si kër maam Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha si Jamil kër maam sunu baay xol sunu sëriñ sunu wasila ila rabbina Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour si Jamil ñu gën ko xam ci Mouhamed ak Haaj Papa Char macha allah kon bu ko defee papa waxtaan bi neex na loolu macha allah waaye it neex na macha allah boo leen wayee mu neex boo leen waxtaanee mu neex kon nag yàlla na leen yàlla barkeel bu ko defee rek ñu bàyyi la nga développé fi nga nekkoon macha allah sëriñ ñu lay santaat bu baax yow macha allah yow moom di la bëgg bu baax a baax dëgg la waaw macha allah ñu woon ci alhamdulilahi dëgg la xam nga ci cant est-ce que àdduna lépp cant moom moo ci njëkk waaw dëgg la duñ ci dugg day détaillé wu waaye dañuy jàll directement mu ne ko haza cheikhu haza kii may wax nii cheikhu mooy sëriñ bi rabbaahu yar na ko ku ko yar mu ni xayrul wu julli muy yontal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak laaw kawel na ki nga xamante ne yonti bi nga xamante ne ak laaw kawel nañ ko mawlaahu boromam jal war sa kamal est-ce que mu ne ko rabbaa bila xalwatin asxaabahu alanan waaye xatastaxaamu noonu la de mu ne ko rabbaa yar na moom gannaaw bi yàlla yara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yar Cheikh na Ahmad Tidiane yi Chérif waaye Cheikh Tidiane moo yar ay njabootam macha allah mu ne ko rabbaa yar na moom Cheikh na Ahmad Tidiane yi asxaabahu ay gaawam wala ngeen ay saxaabam bilaa xalwatin ci lu dul xalwa si baa ko si ne xatastaxaamu buñ jub xocc ñoom ñëw Cheikh na Ahmad Tidiane yi ci yar bi Cheikh Tidiane yar xatastaxaamu buñ jub xocc sëñ baa ko si ne fayalallahi man xaaw mu ni ay man maa yéemu ci yàlla lan ma ko gën lan ma gën sëñ Babacar Si yàllaahu taala anhu man xaw ñi nga xamante ne ñoo jokk ci yoonu Cheikh na Ahmad Tidiane yi Chérif ci yar gi leen yàlla defaral ci xëy ba ak fasaaxa bi leen yàlla defaral ñoom ñëpp Cheikh na Ahmad Tidiane yi dëgg la moo tax sëñ Babacar Si yéemu ci yàlla wallaay ndeysaan moo tax sëñ Babacar Si bëgg cofee la Cheikh na Ahmad Tidiane yi si yàllaahu taala anhu moo tax mu bind xasida booy Cheikh na Ahmad Tidiane yi ñun yàlla boole ñu ci kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha mu nekk kër boo xamante ne ñoom ñëpp yàlla dafa dogal ci ñoom
muy kër boo xamante ne kër la boo xamante ne ñëpp dañuy woy Cheikh Ahmad Tidiane soo xoolee suñu kilifa yi moom la ñuy waxtaanee xasida yi moom la ñuy woy bu defee ñu bàyyi noonu après nga macha allah kontaan nañ trop ci li nga wax ci diggante Cheikhouna Tidiane ak maam Serigne Babacar Serigne Babacar si wan nañu kuy Cheikhouna Tidiane waaye nag bàyyam bu baax ba Cheikh Seydi Hadji Malick wan nañu kuy Cheikhouna Tidiane waaye nag yooyu yëpp nag buñ ci jógee dañuy dem ci daj dëpp gi ki nga xamante ni tey bàyyam moo ni ko woon toogal fii lu yenn fee rek fekk la fii muy Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy Jamil ñun kooku mënuñu def émission bu jóg fi te duñ ko waxtaanee parce que ñun nu ñu mel rek ñooma ku ñu gisit ci suñu takkandeer ci suñu comportement ci suñu lépp da ñuy bàyyi xel ngir ñoom te du suñu jàng du suñu kilifteef du suñu dara waaye nag ci nangu nekk taalibe gi ñu nangu nekk taalibe moo ñu waral tey ñu dem ñun di rootee foofu di jëlee foofu damay dégg nag ci kilifa yi ñu naan fi nga xam ne da nga fay jëlee di fa jagee su la jigee bul fa jógee ñun nag dañuy dem di jëlee fële te jagee nañ fële te jig nañu te duñ fa jógee yàlla nañu yàlla dimbali nag def ñu dëgg-dëgg taalibe Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy Jamil parce que daf ko waxoon damaa toog ak Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Jamil mu ni kër gi ku dul jariñu du fi nekk de ki ko jaaxal de mooy ki yàkkamti moo tax nag fële boo fa xaaree nangu doon taalibe ànd kook muñ ak sabablu rek di nga gis yàlla nañ leen yàlla fayal bëggoon nañ xam nag kan mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Jamil ñun nag dañuy lott pour waxtaanee ko parce que ñun duñ sax ay taalibe ay fans lañ bëgg doon taalibe dañuy lott pour waxtaanee ko parce que ñun maanaam su ma nee ñun mbalit lañ ci kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Jamil suñuy kilifa ñoo fa nekk ñaa xamante ni tey suñu ñëwee suñu waxtaanee rek nga yëg kan mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha waaye nag butéel ba mu nekk la mu def saañ ba mu lay xeeñ kon nag ñoom ñooy butéel yi ñun ay saañ lañ duñ sax saañ maasoo lañ loolu ñuy collé ci ginnaaw butéel bi ñun loolu lañ moo tax nag macha allah mënuñu ñëw fii nag te duñ ko waxtaanee waaye nag dañuy lott pour waxtaanee ko waaye nag ñoom asamaan lañ kenn duñu sa morom puusal ma xool soo leen xoolee rek gis yonent bi soo leen xoolee rek gis Seexuna Tijaani waaye nag boo leen xoolee rek gis borom bonde carré bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy Sidi Fagay Demba mi si Jawaar borom bonde carré bi 55 centimètres yaa di kan mu ne mbay si kuy sa bàyyi nga ni Maodo kooku mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy nekk waajur ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil bëggoon nañ nag ngeen wax ñu kan mooy kooku Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha fa tabarakallahu loolu moom boo mu si laajee dama si kontaan trop loolu wallaay ndeysaan waaw c'est Seydi Mouhamadul Moustapha loolu moom bañ ci laaj dañ si kontaan bu baax dëgg la ndax ci tënk rek kenn bu ñu fekkee wuñu ko waaye gis nañu ñu fekkee jamono Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha dëgg la est-ce que parce que bu ñu dégloo sunu xalifa bii Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadou Mansour dafa ne Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha bi lépp jafee bi jamono jafee dëgg la nee na Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha dafa bëri woon wërsëg muy benn dëgg la ñaareel dafa amoon taar moom Seydi Jamil ñetteel bi dafa bëri woon xam-xam dëgg la ba nag bi toog ci jogalu wilaaya moom Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha dëgg la est-ce que ndax dama waxoon nii man ni leen leelatul xadri imam man leelatul xadri dëgg la wër gi ñu koy wër ci biir weeru koor est-ce que firiwul ni amul maanaa moom leelatul xadri aywa ñi ngi ñuy wax ni numéro bi ku ci bëgg a woote rek mën nga ñu woo si 78 116 82 38 képp ka nga xam ne rek woote nga ci numéro bi rek di ñuy jot insha allahu rabbi aywa bu ko defee ñu bàyyi la fi nga nekkoon mani leelatul xadri wër gi ñu koy wër ci biir weeru koor waaw yëngal siis nga wàccee siis bi waaw est-ce que wër gi ñu koy wër ci biir weeru koor firiwul ni amul maanaa moom weeru koor dëgg la dëgg la
macha allah. aywa démarral aywa dégg nga ah ndax c'est bon boo ci dajee moom laylatul xadri dëgg la nga xam ne xayrun min alfi shahrin est-ce que moo gën juri weer yor toog di jaamu yàlla wallaay ndeysaan dëgg la wër gi ñu koy wër ah ci biir weeru koor firiwul ni amul maanaa waaye c'est Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Jamil toog gi mu toog ci ndakaaru fii ñu koy seet nan kan la ndax moom la wala du moom toog gi mu toog na tekk firiwul ni amul maanaa te ndax boo si dajee xam ne huwa moom la daal huwal Moustapha ka samil adnaani moom Cheikh Seydil Mouhamadou Moustapha doon na rek ñu wax kan mooy Seyd Mouhamadou Moustapha doon na rek ñu wax kan mooy Seyd Mouhamadou Moustapha ñu ne mooy premier sëtu Seydi Hadji Malick mooy taawu Serigne Babacar Sy ak Mame Malick ak mooy sëtu Mame Malick Sall di doom si soxna Umu Xayri Sall waaw kii balaa nga ne Seyd Mouhamadou Moustapha da ngay waxtaanee kan mooy yaayam ak kan mooy papa Seyd Mouhamadou Moustapha Mouhamadou Moustapha da ngay wax kii waajuru waajuram Cheikh bu Seydi jigéen Mouhamadou Moustapha bu jigéen ak bu góor wax tamit waajuram bu jigéen ak bu góor waaw doog a waxtaanee Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Papa Sarr loolu xaju fi déedéet Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha maanaam ñun ay taalibeem waxtaanee ñu ko sax xajul ci plateau bi wallahi dama ciy cité kenn rek laa ciy cité sëñ Ahmada Sy Jamil waxtaanee ko rek ci nangu kilifteef gi mu nangu kilifteef wallahi ak xam-xam bi ko yàlla dégg mu fees dell dañuy teg nekk nag nitu yàlla bu kenn dul naat taabale kooku waxtaanee ko rek xajul ci plateau bi xaju si wallahi masta nag dañuy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha wallahi masta nag woy ay woy juram wallahi ñooñu daal ñooy lépp waaye nag jaadu na ñun fi ñu bokk ñu xam leen parce que il est temps parce que li ngay jaay moo lay jaay wallahi la ngay jaay loolu rek ay lay jaay jaaykatu laax bi dañ naan jaaykatu laax bi wallahi yaa ngi dégg taggkatu yonent bi dañ naan kii day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa waaye yonent bi nag boo koy tagg dafa am melokaan boo war a mel dafa am ay jikko yu war a nekk ci yow dafa am comportement bi war a nekk ci yow waaye man jamono ji ni ma gis ñuy taggee yonent bi man sama xel dafay teey parce que yonent bi ci jikko la nga koy tagg mu ànd ak xol bu set te sell parce que ñun man ak yéen tànt yu ne dañ fay dem gis ngeen léegi ni ñuy taggee yonent bi dañ koy tagg boole ko folklore te ñun suñu kër day bañ loolu yonent bi boo koy tagg yar ak teggin ci nga ko mën a tagg mu jënd loolu moo lay jariñ waaye bu fekkee da nga koy tagg joxoo ko xorma joxoo ko cër damay déglu ci kilifa yi ñu naan fi nga war a defaroo soo fa yàqoo amoo fenn fooy defarooti moo tax nag il est temps man sam plateau bi su ma fi dalalee ñu mel ni yéen nekk jeune kon man am yoon buñ jël te mooy yoonu siraatikal mustaqim mënoon nañ jël beneen yoon waaye déedéet dafa am yoon buñ jël te yoon bii nag boo ko jëlee gàllankoor yi dafay bare waaye yàlla daf lay baaxee nga ñàkk sa bopp fonk sa bopp respecté sa bopp fonk say kilifa mais kilifa mooy lépp wallahi wallahi ñun tey jii li ñu am rek nangu am kilifteef moo ñu ko may te chaque jour saa bu ñu xëyee rek dañuy ñaan yàlla ñu ñaanal ñu suñu nangu am kilifteef gi di gën yokk man sama plateau bi ku fi ñëw ci loolu laa lay conseillé yéen nag macha allah ma gis yéen amub taalibe ak nangu ak nangoo jàng parce que ñun suñu base jàng la ñun loolu lañ mën a tiitaroo loolu lañ mën a tiitaroo mais du yëre bu rafet parce que lii du dara yàlla moo ñu teelal rek macha allah ay tijaan lañ nag ay taalibe cheikh lañ ay taalibe cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Jamil lañ ñoom dañoo bëgg lu rafet foo leen xool xàmmee leen waaye nag il est temps ñu xam suñu bopp waxtaan bi neex na macha allah bëgg nañ tamit mënoo leen fi ñëw ba dem te doo leen ñu bégal ci cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha mënuñu xajul ci benn plateau yàlla xam na ko dañ ciy cof rek cofeel gi ñu am ci moom parce que ñun bu ñuy wax rek si góor gi ci cofeel la ñuy waxee waaye nag du tey
du suba mais après la te après ñëpp dinañ xam yàlla nañu ko yàlla fayal ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla gën ñu dëppaleeg njabootam parce que ñun amuñu lu dul njabootam ñun amuñu lu dul njabootu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ba tax na samedi ñi ngi waaj gàmmu dama TV yi seetaan yëpp ñi ngi jéggalu nag ci téléphone bi parce que ñi ngi message naa ni ñi ngi woote jotuñu ñi ngi ciy jéggalu bu baax a baax waaye boo leen insister rek mën nga balaa émission bi di jeex di ngeen ñu jot insha allahu rabbi kon bu ko defee rek xanaa ñu bàyyi leen ngeen jëm ci góor gi barkeelu benn 2 minutes waye ko wayin bu neex macha allah yéen boo leen wayee mu neex boo leen waxtaanee mu neex yàlla defal na leen loolu yàlla na yàlla gën a wéral baat yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag waa Union Grand Dakar bu baax a baax a baax di nuyu président bi Moustapha Faye macha allah démb ña nga woon fële ca Yaraax ci teewaay bu am solo boobu ñu teewoon fekk fa ay kilifa jël li nga xamante ni mooy gàmmu bi nga xamante ni mooy gàmmu Union loolu fierté la ci ñun loolu contentement bu mag lañ ci yëg wallahi na azim te Yaraax doomu Yaraax boo dem rek nekk taalibe Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha bi ñu la waxee yëf yi da nga cee am contentement am ci mbégte xam ne la nga xamante ni mag ñi ñoo ko sosoon tey bàyyi ñoog relève bi bàyyi ñoog puso bi ñaanuñu yàlla ñun mujjee puso bi mu réer kon nag di leen wax ni gàmmu googu la jëm le 18 incha allah yàlla nañ ci yàlla may fekk ak tal may ñu dégg ak topp ba lépp la nga xam ni naal nañ ko ci bëgg nañ ko ci yàlla defal ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma ko waxee woon kilifa yi démb rek na jaar fa mu doon jaar bu naree ñaawoon rek yàlla dàq yi passé te incha allahu sax rafet lay def bu neexee suñu borom aywa bu ko defee ñu bàyyi leen ngeen barkeelu ci góor gi macha allah bu dee yawaak bu dul yawaa ñun de yaa ñu doy waaw ñu sàmm ngor lu ñu ci góobe gar ko jaral nga ñoo Moustapha bu dee yawaa bu dul yawaa ñun de yaa ñu doy ñu sàmm ngor luñ ci góobe gar ko jaral nga ñoo bu dee yawaak bu dul yawaa ñun de yaa ñu doy waaw ñu sàmm ngor lu ñu ci góobe gar ko jaral nga ñoo Moustapha bu dee yawaa bu dul yawaa ñun de yaa ñu doy ñu sàmm ngor lu ñu ci góobe gar ko jaral nga ñoo moo ko nampal ci leeri baatin du ñeeke neen moo ko nampal ci leeri baatin du ñeeke neen ya doon nu leer ya ca sët bu Rasul tafa amoo moroom Moustapha bu dee yawaa bu dul yawaa ñun de yaa ñu doy ñu sàmm ngor lu ñu ci góobe gar ko jaral nga ñoo umu xayri wàcc na am na xawsu kër Babacar waaw mbooloo ma yemu na ca ñambur njaay tafa amoo moroom Moustapha bu dee yawaa bu dul yawaa ñun de yaa ñu doy ñu sàmm ngor lu ñu ci góobe gar ko jaral nga ñoo waa Dakar dag mal di waawan de mbir Louga ku nekk naan lii musula am tafa amoo sëñ Moustapha bu dee yawaa bu dul yawaa ñun de yaa ñu doy ñu sàmm ngor lu ñu ci góobe gar ko jaral nga Seydi ñoo Jamil bu dee yawaak bu dul yawaa ñun de yaa ñu doy ñu sàmm ngor lu ñu ci góobe gar ko
jaral nga ñu tafa bu dee yawa bu dul yawa ñun de yaa ñu doy ñu sàmm ngor lu ñu jugoo bekar ko jaral nga ñu wala ante mooy sëtu maalikay ni haqiqatul jamil tala at lana samsul huda ya Mustafa jamil tala at lana samsul huda ya Mustafa jamil wala ante mooy sëtu maalikayni haqiqatul jamil la biir na Maalik teena tànkam moom demul dikul la biir na maanu na teena tànkam moom demul dikul la biir na maan nañu dem siyaare Alaaji Mansour nañu àndandoo dem fa siyaare Alaaji Mansour nañu dikile ñëw fa siyaare Alaaji Mansour dikile ñëw fa siyaare Alaaji Mansour dikile ñëw fa siyaare njabootu Baay Jamil nañu àndandoo ñëw fa siyaare Alaaji Mansour nañu dikile àndandoo ba siyaare Alaaji Mansour Ñambur Kajoor rek Siin ba Saalum waalo waalo yi nañu àndandoo ñëw fa siyaare Alaaji Mansour yaa Seyxana nuurul huda yaa ñuy gindee Jamil yaa Seyxana ana nuurul huda yaa ñuy gindee Jamil yaa Seyxana nuurul huda yaa ñuy gindee Jamil mbootum tariixa bi soore Jamil si taawuna Jamil mbootum tariixa bi soore Jamil si taawuna Jamil Mam Malik sallaluga sallaluga Mam Malik sallaluga sallaluga Mam Daba Njaay ca biir Luga tantu umu ca biir Tëngéej suñu seyxu waasul tawdu kaamil waarisul ëtli nañu ñaan yàlla mu bàyyi ñoog Alaaji Mansour mu uuf njabootu Babakar Si wàcc na talaat lana samsul huda ya Mustafa Jamil Seydil Jamil moo wuutu Baay Mbay wàcc na ay Jamil macha allah kontaan nañ trop macha allah ci way wi nga xamante ni gëj naa ko dégg ci jamonoy sunu baay bu baax ba sëñ Moussa Diang wallahi wallahi na macha allah daan na ñëw yaraax fële sama daayira Baye Makhtar Diaw daan ko fa yëkkati ndeysaan bu ko mësaan di yëkkati xol yëpp ñooy seddi macha allah ñooñu nag yàlla nañu leen yàlla fayal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mohamed kontaan nañ trop papa kontaan nañ trop macha allah tey nag ngeen di tagg Yonent bi tagg Yonent bi gis nga ni mu mel tey lan ngay jox sarak yi nga xamante ni dañoo jóg di tagg Yonent bi ak sa mag ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci yëf yi tey ban conseil nga am pour jox leen ko. waaw xam nga sëriñ li xew léegi ci jamono. maanaam tagg Yonent bi li ci njëkk mooy jaamu yàlla la. yow ban année nga commencé tagg Yonent bi. man maa ngi bokk daara 2005. 2005. waaw bi 2005. waaw di passage di nuyuwaale sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye Jamil. ndeysaan Cheikh Ndiaye Jamil. Cheikh Ndiaye Jamil. waaw ndax ñun ndeysaan. dafa doon nu ñu mel moom la gannaaw sa cérémonie Mansour. est-ce que. moo ñu ay xale yu ndaw mu récupéré ñu. wallaay ndeysaan. créé daara xale. ndeysaan. mooy daara bi ñëw wax rek ci réunion ba. waaw ñu ne waa jumelage yi. dëgg la xale daayira kade yi. xale dañu nekk yaraax. dëgg la. loolu ci sëñ Mansour moo doon digal sëñ Cheikh Tidiane Ndiaye. ndeysaan. mu créé daara xale ñun ci lañ nekk. ki ngeen nekk. ba léegi ne sëñ Mansour daara turu xeer wal baraka. ndeysaan 2005 lañ bokk ci mbir yi. dañ tàmbalee nabi di nabi dugg ci wàllu tagg Yonent bi. dëgg la. ba ni ñu demee daara ja jàng ji ñëwaat. ndeysaan. loolu yëpp tagg Yonent bi li ëpp solo te njëkk mooy nga def ko ak jaamu yàlla. te jaamu yàlla sëriñ doo ko defee yow ni mu la neexee. li problème mooy. jaamu yàlla ni ko yàlla bëggee noo nga koy defee. ni ko yàlla bëggee. noo nga koy defee mais doo ko defee yow. yow ni ni la mu la neexee neexee. dégg naa dëgg. te léegi li xew mooy. amatuñu repère. déedéet. xam nga problème yëpp mu ñàkk repère. maanaam fekk wu ñu li fi nekk. dañ ko bàyyi créer seen yoonu bopp. maanaam la fi mag ñi bàyyi. dañ ko bàyyi ñun dañoo ñëw bàyyi loolu. dem uti suñu yëfu bopp. ngir lan ngir daraja. waaw ak tur. wala tur ak xaalis. wala ñu naan ñu naan jaw jamil buzz. est-ce que. loolu ñu xewal ndax dañoo wax ni. sooy jàng. demal ci borom xam-xam mu jàngal la. sooy jàng. waaw waaye sooy roy. roy ci ko tënk suñu yonent am sallallahu alayhi ñoo ñan la mu ne alladi ma gaa yi nga xamante ne. yadduluun dañuy tegtale. ala taatillahi ngir nga topp yàlla. wa yuhaziruna dinañu wattuloo nit ñi min tibaa'i seytaane ngir nit ñi bañ topp seytaane. kon tagg Yonent bi boo koy def da ngay jàng. da ngay jàng ba noppi. ci boo jàngee. nga utu royukaay nga utu royukaay. soo boo utee royukaay nga wut wéeruwaay.
royukaay ak wéeruwaay du benn de déedéet ah du benn wala benn la déedéet du benn saas benn la déedéet du benn lan mooy royuwaay royuwaay mooy ki nga xamante ne que mooy yàlla mooy mooy suñu boroom waaw ndax yàlla waaw da ngay roy ci moom roy ci moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ci alquran bi ci mu li mu wàcc- digle li mu digle waaw laa bëgg a wax ngeen baal waaw ma li mu digle li mu digle waaw ci la ñuy topp waaw roy ci roy ci wéeruwaay wéeruwaay nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla subhanahu wa taala yonent bi ba muy wax dafa ne ana min allahi waaw wal mu'minuna waaye nag wal mu'minuna min minni est-ce que dafa ne man ci yàlla laa jóge waaye ci yàlla lay delluwaat waaye nag ci yàlla lay delluwaat waaye yonent bi ba mu demee am na ñi nga xam ne bàyyi nañoo moom al ulama wasatul anbiya al ulama mooy warasatul ñooñu mooy ñan mooy ñi nga xamante ni ba yonent bi demee ñoom ñoo nekk ci ginnaaw ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam limal ma muy Aboubacar waaw Omar waaw Ousmane waaw Aliyun est-ce que ñooñu buñ fi jógee ci borom xam-xam yi li ñu wax Asan ak Ousseynou waaw wàcc nañu Mouhamad Lo Cheikh Abdou Khadir Cheikh Abdou Khadir Jeylaani Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane waaw ñun ci ñooñu la ñu teg suñu bët est-ce que yàlla dimbali ñu fii ci Afrique mu am benn góor bu mag la ilaha illallah muy Cheikh Omar Foutiyou Tall saaxibil borom ba njagara kooku mooy maami Lalla Aysa sama soxna ñëpp mun nañu seet nangu ni kooku mooy saaxibil rima allahu akbar ñëpp mun nañu nangu ni abu Cheikh Omar Foutiyou Tall axu fii sidqi ci wal Afrique huda wallahi bu diine accès fii ah c'est grâce à Cheikh Omar Foutiyou la Tall ilaha illallah yàlla nañu ko yàlla fayal kon moom Cheikh Omar Foutiyou Tall moom ah bu mu fi jógee Seydi Hadji Malick la ñu booleel la ñu booleel borom gàññ ak naañ borom centenaire borom gaay xam nga borom gaay ak Tiwaawan sànq borom jumaa ji da nga laajte lu da nga laajte ñu tàggatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la waaw nan la war a mel waaye da ngaa dugg ci feneen moo tax mënu mun duggee foofu ndax booy tagg waaye yonent bi li sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax yonent bi ba ko yàlla di tagg da ko tagg ci jikko wallahi jikko. way tëdd ngay jikko ci tëdd ngay jikkoom kon booy tagg yonent bi da nga war a jël ay jikkoom yu baax wa innaka la ala xuluqin xuluqul azim azim ndax ay jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee da nga ko jël teg ko ci sa kanam boo ne yow da ngay tagg yonent bi ndax lu ma wax léegi-léegi walay sa nafun ala xubbin bilaa amali amali ndax boo bëggee yonent bi da nga war a jëf ay jëfinam seet ndax boo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo doxee rek dañoo war a xam ne kii soppe yonent bi ay yàlla nañu yàlla bëggaloo yonent bi ci misaal nga dégg ma ci jamono ci misaal nga dégg ma ci jamono ñuy bëgg Bob Marley ci misaal waaw bu ñu doxee rek nga xam ne Bob Marley la ñu bëgg ku nekk sax li ngay bëgg-bëggulu da nga koy nurulu da ngay gis xale bu ndaw tey jii di bëgg-bëggulu mbërum làmb waaye buy dox day dox comme mbërum làmb yi ni ñuy def léegi nag yonent bi nag boo koy bëgg-bëggulu da ngay xool bërëb yi baax yi bu samedi jotee doone la kon yow mi bëgg fépp fu ñu koy tàntalee rek jàng ca nga dem fa kon yow mi macha allah kon yow mi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn comportement boo war a doxee boo war a muy ci solin waaw muy ci wax yi waaw lu jiitu ci loolu nag waaw muy jàng bi nga wax mais yéen nab yi dafa too leen ko noonu de ah déet déet defal nànk rek yéen balaa seen xol gën a sedd ñu ne la Papa Sarr sañse nga toj na fi bu ko defee nga xoggaliku waaw xam nga defaraat loolu sa garam bu te loolu du yow xam nga loolu loolu Papa du yow wallahi yonent bi la maanaam loolu mag ñaar wallahi ak yonent bi sallallahu sallallahu alayhi wa sallam waaye nag macha allah waaye xam li nga waay di woote da nga koy fekk nga koy wuyoo xam nga loolu waaw bëgg-bëgg lu yonent bi moo gën bëgg-bëgg lu keneen du wér waaw ndax koy bëgg lu yaa ngi nga bëgg ko waaw léegi nag ndaw bu jóg de day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow yaa ko wax dafa war a am comportement waaw ci kaw nga jàng ci kaw nga su yonent bi mënoo ko tàng te jàngoo te jàng parce que gis nga boo jàngee sama sëriñ da koy wax taalibe waroo gàggantikoo ci ci mbedd mbedd tabarakallahu war nga mën a ñàkk sa bopp yar sa bopp ba nit nag mënoo xam lépp déedéet fa xaalut li maa yurit yàlla mooy def lu ko soob nit mënoo xam lépp mais fexal ya nga xamante ni lii priorité la par force dafa war ci jullit
war ci taalibe parce que taalibe cheikh soo koy woote yàlla nañu yàlla def taalibe cheikh waaye taalibe cheikh dafa am critères yi mu àndal kooku boo koy wootee da nga war a mel noonu wala nga nuroog noonu waaye nag bu fekkee da nga ni man taalibe cheikh laa te diine nekkul ci yow nekkoo taalibe cheikh su fekkee da ngaa ni man dama bëgg Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil te diine nekkul ci yow bëggoo ko ñoo ñu wéetal suñu borom lu ñu am moo leen ko gënal xoolal daraja ji leen yàlla may ak dayo bi leen yàlla jox waaye seen njaboot day tax ñu tardé seen njaboot day tax ñu feebar mu ñu mën a tëdd mais duñ ko def xoolal guddi yi nitu yàlla bu toll ni Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil yàlla dënk la rang la ay grade yi nga xam ne ñetti xalifa mu nekk sa mbagg di xalifa maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy di xalifa maam Malick Sall di xalifa maam Cheikh Seydi Mouhamadou Moussawa wane woo ko doxee woo ko bu ko neexoon te ne maa xalifa waaye Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Mansour Sy Djamil samedi boo jot tànt boo dem ak li ko yaram bi kii dafay teew bégal ay taalibeem kon nag ñooñu war nañ roy ci ñoom ñun ñi nga xamante ne nag ne dañoo jóg pour teg suñu tànk fa nga xam ne ñoom fa lañ ko teg comme li ngay wax rek ci tàggkatu yonenti comportement yi mu war a am man nag gis naa ko ci yéen su moo gisul ci yéen dama leen koy wax fii parce que man yaakaar naa fi ma toll nii rus naa di jay doomu aadama parce que lu may wax rek li wàcc illaahi karim sama diggante ak yàlla laa ciy xool loolu nag laa gis ci yéen ci dal ci teey ci comportement ci njàng ba tey nag yéen a ngi jàng ba léegi bu leen mësa nit eggal ngeen ñu ngi jàng ba léegi yéen a ngi jàng waaye nag fa ngeen jóge la ak sëriñ bi ngeen am kooku ku ko am rek boo génnee ñu joxoñ la yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla na leen yàlla may ngeen yeggale ak seen sago xam naa waxtu bi technicien bi ñuy signalé naan waxtu bi li ci des bëréwul te lu duuf si nag li xajul ci cin li la nga xam ni dafa neex te doy loo ca am doy loo ko yàlla nañu yàlla may dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam le 18 waaw le 17 le 18 waaw lan mooy xew waaw comme ni ko waxee léegi rek ah yaakaar naa ni mu ngi nii muy le 17 le 18 novembre ma xool muy le 17 le 18 waaw muy gàmmu Union Grand Dakar Union Grand Dakar xam nga yàlla dafa dogal ni gàmmu nekk ndigalu sa Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu Seydi Hadji Malick moo woote woon gàmmu est-ce que ala azimu leelal wilaadati isbatan isa lam yakun na wal xaraami xuduudu jeex na waaw bul ci teg dara la nga wax doy na yàlla nañu yàlla may dégg ak topp amiin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñan ngay woo ci gàmmu gi wa tabarakallahu mu mel ni comme ni ko Fafa waxee rek ngi woo ñëpp ci gàmmu gi nga xamante ni que ndono mag ñi la noonu mag ñi la ndax bëgg gàmmu ñu gàmmu dëgg la mu gi waaw union bi sax tax ñu gàmmu ndigalu sëñ Babacar Sy la est-ce que Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ni union bu desoon kenn muy man Moustapha ma doxal ko est-ce que loolu waxu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Cheikh Seydi Mouhamadul ndax nee na ndigalu sëñ Babacar Sy la dëgg la kon ñu ngi leen di woo ci gàmmu googu muy le 17 ak le 18 dinañ ci amal xadaratul jumaa bu ñu vendredi bi ci vendredi bi ci teewaayu kan ci teewaayu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy ak njabootu Serigne Moussawa ak yëpp njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp radiyallahu taala anhu dinañ def panel waxtaane mag ñi dëgg la ci la ñu fas yéenee waxtaane macha allah fa tabarakallahu macha allah gàmmu gi nag mooy samedi bi ci guddi si macha allah macha allahu rabbi macha allah heure bi yàlla nañu yàlla may dégg ak topp ci barke ñu may envoyé ay message papa macha allah bëggoon dugg mais wallahi lazim papa xanaa nga joxe sa kàddu gu mujj waa xanaa leen di sant ak di gërëm suñu kilifa yi ñu yebal fii dëgg la ndax ñoom ñooy suñu kilifa dëgg la ñu ñaan ñoom dañuy nekk ci liggéey bi macha allah ñu sañ sa ñëw toog dëgg la ku si mel ni Mouhamadul Moustapha Faye macha allah Serigne Babacar Ndiaye dëgg la Serigne Cheikh na Ahmed Tidiane Ndiaye est-ce que Jamil Serigne Babacar Cissé ak Mouhamed Sissawo macha allah ñoom ñëpp di nuyu tamit maire Aïda Sy maa ngi nuyu bu baax macha allah macha allah sama yàlla
macha allah Adja Ami Collé Kébé ñëpp maa ngi leen waaw di nuyu soxna Maguette ah. waaw moom macha allah di ko nuyu baax a baax. Maguette taalibe la waaw macha moom mi nga allah xamante ne moom sa boole ak kaddu yow. mujj. waaw xanaa rek di sant ñëpp rek di nuyu comme ni ko taf Moustapha waxee dëgg la léegi rek muy Moustapha Faye macha di allah président Union Grand Dakar macha allah. ay Babacar Cissé Mouhamed Sissao ak Macha nga allah. xamante ni ko ñoo nekk ci bopp bi ñëpp wax dëgg fa yàlla ñoom ñoo ñu kàttanal macha allah ba ñu mën lii yëpp. macha allah Macha allah. yal na yàlla barkeel waxtu bi daf ñoo tënk mais liñ bëggoon wax ëpp na lii wala li émission bi laajoon ëpp na lii mais nag comme li may wax rek lu neex du doy te loo ci am doyloo yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo nekkoon émission bi nga xamante tey fii ci Jama TV ci télévision bu mag bi nga xamante diwaan bi di ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla may dégg ak topp yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di le 18 insha allahu rabbi ci union daje ajuma bii ñëw insha allahu rabbi ci yeneen invité ak yeneen nabi ak yeneen ustaas asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu صلوا على المصطفى يا كل ما